أعوذ بالله من ميلي لغير رضا ومن سدود أعماث أو فردا. Sëriñ Tuubaa nee na am na at moo xam ne dama woor ba koor gi jeex te sax yàllaa ma dimbali rek ma daan def saa yu weer wi teroo ci atum jullit ma bind ko ndax waa réew moomu moom xamuñu lu dul ati tubaab bi ma wooree nag ci laa xëy sangu def mboolem li ma sunna digal ma génn daal di dem ca bayaalub dëkk ba ngir julli fa ma taxaw xool penku ak soowu xool ndeyjoor ak càmmooy ngir doon séentu ba xam dinaa gis ko ànd ak man ci julli gi waaye gisuma kenn ku dul ñaari xale yu jigéen yoo xam ne ñi ngi xaw a toll ci kàllafe ñu daal di ñëw ci sama wet di ma seetaan mel na li may def rek daf leen a jaaxal. sëñ bi nee na bi ma kàbbaree ñu tàmbale di ma reetaan di xaqataay su may tari ñuy ree su may rukkoo ñuy ree noonu daal lañ ko defee ak man ba ni ma sëlmalee. sëriñ bi nee na bi ma sëlmalee nag ci laa daal di xutba déeyaaleeg sama borom ne ko yow yàlla yow de xam nga ne woor naa weeru koor wi ba mu jeex ni nga ko diglee woon tey jii nag woori naa sangu julli ni nga ko diglee waaye nag man de awma lu ma génnee murum koor te bu ma ko amoon sax duma gis ku ko yelloo ku ma ko mën a jox. yow sunu borom maa ngi lay ñaan nga dolli xéewal ak jàmm ci sunu sang bi di sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak waa këram ak saxaabaam te nga nangul ma nag lépp lu ma man ba di ko def ci say ndigal te nga defal ma it ab yool ci lépp loo xam ne lott naa ci ba defuma ko ak lépp loo xam ne yéene naa ko ci lu baax. allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi. yow sunu borom na nga def xasida xaafiya gi maanaam xasida gii di daanoo xaaf mu féete kaw ci zahir ak ci baatin xasida gi nga xam ne moo nekkoon miim yéegi mooy xasida gi daanoo arafu miim ci barkeb sayyiduna muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. xasida xaafiya gi nag mooy xasida ala innani arju min alwaasi alxaqi bi jaahil muqaffa naasiril xaqi bil xaqi. sëñ Muhammad Lamin mu ne bokk na ci kéemaan yi mu doon nettali ba tey te sëriñ Tuubaa daan leen ko nettali. sëriñ bi nee na dafa am kenn ci kilifa yi nekkoon ci barab yooye mu nekkoon fa Gabon kilifa googa nag dafa diggoon sëriñ bu mag bi parfum daldi ne ko dinaa la may butéelu misk. sëriñ Tuubaa nee na bi ma waa ji diggee loolu sababluwuma ko ndax man duma sàkku ci ñoom dara te xaaruma ci ñoom dara te duma sukkandikoo ci diggu kenn ci ñoom. sëriñ Tuubaa nee na ni ko waa ji bi ma diggee gëttug misk boobu noonu la ko diggee woon keneen koo xam ne ku bokk ci ñoom la waaye bi nga xamee ne deful lam waxoon kooka nag dafa tàmbali di ko yedd ak di dal ci kawam ñu di ca xuloo kilifa gi di layal boppam ak di ko leeral li waral joxu ko butéelu misk bi. sëriñ bi nee na ñoom ñaar bi ñuy wax nag ñi ngi woon ci sama wet te lépp ay wolof la ñuy wax donte sax seeni wolof setul waaye gëj a dégg gi ma gëj a dégg koy làkk wolof rek taxoon na liñ doon wax ñoom ñaar mujj neex ci man lool ba di ma fàttali sama xeet te seen xuloo ba kat dara waralu ko woon lu dul li kookee ñàkk a def la mu diggee woon rek te ka ma ko diggoon it amoon ca yaakaar lool ba doon ko xaar. loolu nag daf ma yóbbu ci sant yàlla ci wéeru gi ma wéeru ci moom rek te xaaruma ci kenn lenn ku dul moom ci laa daal di bindee ak xasida ngir santee ko sunu borom. xasida googu nag ak xasida ak miimiya la goo xam ne mi ngi tàmbalee fii bismillaahi rahmaani rahim daal dina yow yàlla nga dolli xéewal ak jàmm ci sunu sang sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam te defal ko waa këram ak ay saxaabaam. yow yàlla sama noon yi di say noon sànni nañ ma ci géej gi de ni ñu sànne woon sa xarit ba ca sawara wa ba ngay wax naan yaanaaru kuuni bardan wa salaaman ala ibrahim te ba nga waxee loola de ci la sawara wa mujj mel ne àjjana ci sayyidina ibrahim alayhi salaam ak ci mboolem say yonent alayhimu salaatu wasalaam. yow sunu boroom yow miy dund te di fi sax ba faw maa ngi lay ñaan ci barkeb weeru koor gi nga wàccee alxuraan ak ci barkeb loolee nga waxante woon ak sawara wa ca sayyidina ibrahim maa ngi lay ñaan nga tàggatal ma géej gi te tàggatal ma mboolem sunuy noon te nga bëggal jullit yépp góor ak jigéen ñu taseeg man gis ma ni ñibbisi naa Daaru Salaam ak Tuuba ci lu gaaw ci lu amul benn coono wala muy doon lu ma sabablu ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amin ya rabbal alamin. yow yàlla maa ngi lay ñaan nga def xasida ak miimiya gii mu doon lu kawe sama njort
ni nga ma ko baaxoo defalee ci lépp lu ma la wax te nga def xasida gi muy xasida goo xam ne ab yóbbal lay doon di kaaraanga di àjjana ci àdduna ak alaxira amin ya rabbal alamin mu tàmbale ci ala innani usni ala xayri mun'imi wala ashtaki lil xalqi min faqdi an'umi faman zannani fi gurbati za tazallulin ila gayri mughnin waasi'in fa huwa qat'ami lahu ashtaki du'fi wa faqri wa gurbati wa arju ruju'i ajilan xayra mun'ami shakawtu lahu ajzi fa ashka wa kaana lii bima faaqa zanni fa huwa akramu mukrimi Sëriñ Tuubaa nee na man de sama borom rekk laay tagg moom mii ngeen ji kuy aji xéewale te du ma jàmbat menn mindeef lenn lu ma ñàkk ku yaakaar ne sama tumuranke gii day tax ma toroxlu ci keneen ku dul yàlla ne la wóor ne aji gumba nga gumba xol moom yàlla rekk moom laay jàmbat sama néew doole ak sama ñàkk ak sama tumuranke te maa ngi yaakaar ci moom sama ñibbi ci lu gaaw te lépp ànd ak xéewal moom yàlla mi aji tedd jàmbat naa ko sama tële mu daal di koy faj te nekkal na ma ci loo xam ne kawe na sama njort وتلبعي كل ما مني يجيء رضا محمد ثم سلم مع جماعتي واجعل به كل ما مني يجيء رضا